xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Bassirou Diomaye Faye war ka mën a jox moyens yoo xam ne moom lay diriger bu yàggul ñëw nañu wax sénégalais yi ni ñu bëgg a yoree réew mi waaye rawatina 25 ans yi di ñëw ni ñu bëgg a doxal lépp ci pàcc yëpp ñu présenté muy nekk vision bu claire vision boobu nag pour nga doxal ko day aajowoo non seulement ñu ci exécutif mais nga am pouvoir législatif boo xam ne au-delà du contrôle de l'action de l'exécutif dina mën a accompagner état bi ngir mën a mettre en œuvre plan loolu nag moo tax tey jii suñu xel dal fii ci département de Mbacké nga xam ne non seulement incha allah rabi suñu 5 députés dinañ ko gagné incha allah rabi mais lépp solo mooy fexe ba waa Mbacké génn département bi de manière générale génn voté bu baax a baax ba nga xam ne lu wëy député yi ñu fal ci département bi suñu contribution ci liste nationale dinañ natt lu mat sëkk loolu nag waa Mbacké war nañ kaa mën a def waa Bawol war nañ kaa mën a def ni ko waa Sénégal yëpp war a mën a defee ndax vision biñ teg te assemblée war kaa mën a porté dafa tëral bu baax Bawol ñu fas yéene fi def pôle boo xam ne day jëm ci industrie agroalimentaire waaye tamit ci service ak artisanat ak tourisme loolu nekk loo xam ne buñ ko doxalee dëggal ko waa Bawol dinañ gën a gis seen bopp ci réew mi waaye plan boobu ñu teg te assemblée war kaa mën a dëgëral daa jël gox yi goxaan yi fexe ba li ñu soxla suñu infrastructure te boo nee infrastructure ne yoon bi ñu génn muy Taïf jëm Sadio gis ni méttee boo xoolee Sadio li mu am ci potentiel ci maraîchage ak élevage tey jii yoon wu jaadu la ndax mooy yombal combo ñu fi bëgg a teg loolu lépp nekk yoo xam ne tey jii ñun dañoo fas yéene fal assemblée boo xam ne dina am doole boobu mën a jàppale le président waaye tamit bu loolu wooyee député yi ñu tànn fii ci tundu Bawol bi département Mbacké ñu nekk ñoo xam ne yaar mën naa am ci ñoom commencé ko si Cheikh Thioro Mbacké ak sunu femme na Mbodj nga xam ne assemblée ba ñu nekkoon yàgg nañ leen a gis ñuy génn di wax lu am solo di taxawal seen gox te ji tamit dañuy jàpp ne bu dul ñoom ñaar ñi ci tostal ñëpp mu si Ahmadou Lo ak ñëpp bu ñu demee assemblée li ñu xaar si ñoom ñi leen xam mooy ñu taxawal gox bi donte mouvance présidentielle lañ bokk mais saa su ne ñuy mën a wax loo xam ne dina amal njëriñ Mbacké ak Touba li ko wër waaye tamit di mën a amal njëriñ Sénégal moo tax ñu am yaakaar boo lu bëri ci lii ñu jëm di ñaan waa Sadio gii ñu nekk waaye tamit waa département Mbacké yëpp ku nekk xam ne yëf yi sa yëf la ne élection bi mën nañu wax sax ne bu tollawul dayo ak présidentielle ëpp ko dayo ndax buñ dooleelu le président Bassirou Diomaye Faye ci assemblée nationale bu mën a taxaw pour liñ bëgg amaana liñ bëgg yëpp daam du Sénégal yi bëgg commencé li législative yi occasion la pour ñu mën kaa matal bu baax. ok mu mel ni élection yi presque 21 jours ngeen am pour campagne te département Mbacké ku nga xam ne situation bi fi nekk candidat yi bëri na yeneen candidat yi ñoom it ñu si dellu campagne seen programme fu ñu ko programme département rawatina département Mbacké. waaw xam nga candidat yi bëri na wax dëgg yàlla ñu fas yéene campagne pare am campagne bu yaakaar demewuñ noonu ñun nag wax dëgg yàlla waxuma ne sax mi ñu nekk au pouvoir mais depuis opposition dañoo yàgg di am def campagne am solo ndax don de soi la ñëpp gis nga caravane ni mu toll ñu ci bëri bopp lañ jël ñëw tàbbi ci parce que dañoo gëm li ñu def département bi rëy na waaye comme présidentielle yi 12 jours lañ amoon defe na te def nañ suñ campagne ci département bi yëpp tey am nañ 3 semaines je pense que commune yi nga xam ne moo comme ça ñu commencé nii dinañ ko def bu baax war leen ñoom ñëpp Touba tamit dinañ fa comme dëkk bi ni mel ak ay spécificité dinañ ko respecté fexe ba nit ñi daal xam spécimen bi ñu war a voter xam ci ñu war a voter waaye lépp organisation la te def naa ne Pastef am na organisation boo xam ne tey jii fu mu bëgg a daj ci département bi en 3 semaines dina ko daj bu baax a baax. ok mu mel ni Touba dañuy faral di wax buñ falee nit ñu gis ko ci ensemble rawatina Touba ak Mbacké situation yi dund ndax préparé ngeen wax si seen investisseurs yi. waaw préparé nañ fa may commencé mooy suñu Cheikh Thioro ak Soxna Fatma Mbodj mi nga xam ne bokk nañ assemblée tey ñu nekkaat ci liste yi je pense que xu xool ñu ci assemblée di nga bëgg ci ndax saa suñ fa nekkee rek ñi ngi Touba jafe-jafey Mbacké jafe-jafey Ndour ak feneen te ñii ñu tàbb tamit buñu demee noonu lañ fa war a taxawee waaye sax bu dul waa Touba maa jàpp ne ñi nga xam ne ñëpp président Ousmane Sonko tànn leen def leen ci liste yi li ñu xaar ci ñoom nekkul sax ay député mécanique mais ñoo xam ne dañuy taxawal seen gox parce que as député quand même ak fu mu mën a bokk rôle am mooy contrôler action gouvernementale rôle am mooy porter préoccupation population yóbbu ko fi nga xam ne mooy pencum ndaw réew mi te ñi ñu tànn fii ci département bi ñoo xam ne wax dëgg yàlla am nañu yaakaar ci ñoom xam nañ ne bu ñu fa demee incha allah bi taxawaay bu baax boobu lañ fa nar a am foofu waa Touba war nañoo mën a dal seen xel waaye tamit am na fañ toll ci politique boo xam ne Sénégal yi yeewu nañ tey ji ku ñu yabal rek sas la jox la ndomba tànk ñu ngi lay xaar te ñun nag tey ji war nañoo xam ne ni ko président Diomaye waxe woon liggéey rek moo ñu jikk doy pexe donc ku nekk député ministre wala leneen am nga redevabilité te loolu rek nga war a def. ok occasion ñu am la après laaj affaire Samba Ndiaye bi gis nañ discours Diomaye ak toi bi mu am ci réseaux sociaux yow nag en tant que responsable ci parti bi rawatina
présidence. alors je pense que loolu débat boo xam ne kilifa yi wax nañ ci ba pare le président Bassirou Diomaye Faye gis na wax ñu ñëpp ñu nangul ko te fi mu ko accepté li nga xam ne mooy militants yi mën a am seen point de vue def naa ne démocratie sax moo toll foofu rawatina benn parti politique point de vue kilifa ñu décidé na avancé mais lépp solo mooy tey jii bokk coalition pouvoir nekk responsable ou non képp koo xam ne ni nga ko waxee def nga loo xam ne yoon war a mën a topp sa yoon nga àlleelu réew mi ñu ñor yoon leen def liggéey ba koo mën a doon def naa ne loolu moo tënk na wax ji. le président Bassirou Diomaye bu amul majorité ci assemblée nationale pour ñu gis aboutissement projet bi nga xam ne jaay nañ ko Sénégalais dina jafe trop. bi enjeu boobu la ñu xam moo tax ñu taxawaay bi nga xamante ne si taxaw nañ ko muy lu am solo loo xam ne vraiment dafay nekk confirmation ndax man wër naa département bi 2019 campagne élection présidentielle wër naa département bi 2022 élection locale wër ko 2022 encore élection législative présidentielle bi jàll wër naa ko mais toujours damay gis ne am pourcentage bi ñu doon am ak mobilisation bi département bi doon mobiliser wu autour de du président du parti premier ministre Ousmane Sonko toujours dafay gën a dafay wane confirmation ci ne patriotes yi défi bi nga xamante ne si lancé nañ ko muy opération 150 députés yaakaar naa lu mën a dama gëm ne département Mbacké bi maanaam danañ ko gagné ci façon boo xamante ne si mooy battre record ci bépp victoire boo xamante ne si son excellence le président Bassirou Diomaye mas na ko am fii ci biir département bi ndax maa ngi dégg patriotes yi di wax ne mën nañ gagné département bi ak 85%, mais man li ma gëm mooy département bi mën nañ koo gagné ak 95%. te loolu bu fekkente ne dañoo lancé défi boobu ñun département Mbacké défi boobu dañ koy lancé département yi ci Sénégal yëpp dañ leen di lancé défi boobu noonu département yi ci Sénégal yëpp dañ leen lancé défi boobu noonu pour que ñu xool ci département Mbacké ni nga xamante ne si noonu la ko taxawee woon ci son excellence le président Bassirou Diomaye ak président Ousmane Sonko depuis fi mbir yi tàmbalee ba fi mu yegg si nii ñoo ngi leen sant bu baax di leen gërëm suñu mbokk journaliste yi. En même temps suppléant dans la liste départementale donc tey ñëw nañ Sadio pour lancer suñu campagne fii ànd ko ak waa département bi di jàppale suñu frère suñu xarit Diomaye Diaw ci défi bi ñu lancé nag mooy am 95% wala 99% ici à Sadio incha allah au soir du 17 novembre incha allah loolu lañ bëgg di lancer un appel à tous les patriotes nag ñu mobiliser wu te def focus te bàyyi diversion yi képp koo xam ni itam yaa ngi indi provocation ñu bañ laa tontu. ndaxte fi ne nii ñun daal ñun la ñu voté utile ñun ñëpp parce que voté utile mooy voté candidat bi nga xam ne moo war a gagné parce que am na ñoo xam ne ni quelle que soit la situation département bi moom mënuñu koo gagné kon nag ñi gagné département bi ba voté utile laay lancé tout le monde te itam mu nit mën na président ba noppi dama la ko jox majorité mooy dama laa fal ba noppi doo liggéey kon buñ bëggee président Bassirou Diomaye Faye liggéey ànd ko suñu premier ministre majorité au soir du 17 novembre jox ko 140 députés sax man la défi boobu laa la te mën nañ ko département Mbacké 95% lañ fi bëgg am incha allah te Sadio moo war a nekk tête du peloton incha allah